ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bi di Facilité la vie te nag dina indi lu am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy dialogue. Lan mooy dialogue mooy jokkalante ay kàddu maanaam kii di wax kii di tontu bu fekkee ne si dialogue yi tey bi ngeen comprendre ñu leen ñaan ngeen si remplir ba mu jeex tàkk dina am xooli dialogue tey yi. Comment est la journée? Naka journée bi? Tout va bien. Lépp jàmm. Bienvenue. Dalal ak jàmm. Merci. Jërëjëf. Comment va ma grand-mère? Naka la sama maam def? bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko jot ci YouTube directement daal di bokk ci njëkk a seetaan. Elle va bien. moo ngi ci jàmm. Qu'est-ce que tu m'as acheté? lan nga ma jëndal? Rien. dara. Pourquoi? lu tax? Parce que ce n'est pas de l'argent. ndax yoruma xaalis. Qu'est-ce qui t'amène ici? lu la fi indi? Je te le dirai. dinaa la ko wax. Dis-le-moi. wax ma ko. Je veux t'épouser. dama la bëgg takk jabar. C'était seulement ça. loolu kase la woon. Oui, qu'est-ce que tu en penses? waaw loo ci xalaat. Je ne veux pas. bëgguma. Pourquoi tu ne veux pas? lu tax bëggoo? Parce que tu es avare. ndax danga nay. Ta mère ne te dit pas. sa yaay yaru la. Ta bague est jolie. sa jaaro bi dafa rafet. La bague coûte 1000 francs seulement. jaaro bi 1000 francs kese lay jar. Pose mes bagues. tegal samay jaaro. Se regarde seulement. damay xool kase. C'est bon. baax na. Je t'achèterai des bagues plus jolies. dinaa la jëndal ay jaaro yu gën a rafet. Non, je ne veux pas des bagues. déedéet bëgguma ay jaaro. Maintenant qu'est-ce que tu veux? léegi lan nga bëgg? Je veux une voiture. oto laa bëgg. Tu me moques ou quoi? danga may ñaawal wala lan? Je suis désolé. maa ngi jéggalu. Je te pardonne. jéggal naa la. Tu es mon ami. yaay sama xarit. Moi aussi tu es mon ami. man tamit yaay sama xarit. On est ensemble. ñoo far. Quelle heure est-il? ban heure moo jot? Il est 19 heures. 19 heures moo jot. Je m'en vais. maa ngi dem. kon tey lii moo nekkoon vidéo yi bu fekkente ne si ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te di leen jox di rëy yeneen leçon insha allah yu gën a am solo moo xam muy dialogue phrase wala verbe yéenay xool rek bu leen ci gënal te bépp vidéo boo xamante ne si daf nañ ko fi rek moo xam muy dialogue phrase wala verbe bu ngeen ko bëggee comprendre di ngeen koy seetaan ba mu jeex tàkk te boo leen paree ngeen koy jàngat di ko jàpp ndax loolu mooy tax ngeen man di ko wax di ko appliquer
ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox di daje ci beneen leçon incha allah.